gaañ ki nga xam ne moo di Farba Ngom ginnaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt ñu fàttali ne bi ñu koy placé sous mandat de dépôt ñu bari dañu waxoon dafa dugaloon caution wu 31 millions bari woon na sax coow ñi wax ne amul ñi ne dëgg la lu dëgg ñu gisaat ne démb ci altine bi ay avocat am déposé waat nañ caution wu 31 milliards comme maa ngi jum sax ni ma waxoon ci njëlbeen bi dama ne 31 millions mais 31 milliards la déposé woon caution boobu déposé waat na ko pour que mu am li ñuy ooyee LP di liberté provisoire su ko defee ñi nga xam ne ñooy pôle judiciaire financier mën a wéyal enquête bi donte mi ngi nekk ci biti ci noonu Farba Ngom aussi ay avocat ak médecin mi évoqué nañ ne wér-gu-yaramam nekkul en adéquation avec le milieu carcéral ba tax na mu ngi pavillon spécial parce que yaramam dafa sooxe waaye daal ci gàttal li sénégalais yëpp man war a xam mooy kii di Farba Ngom moom daal dina déposer caution wu 31 milliards pour mu am LP maanaam liberté provisoire li olof di ko ooyee bàyyi nëggandiku su ko defee ñu wéyal enquête bi ba xam li ñu koy jiiñ def na comme déet waaye daal 31 milliards yooyu li xaw a ëlëm sénégalais yi mooy ku deful dara lan ngay déposer caution wu 31 milliards il a ci njëlbeen bi gis nañ ne ay ñi jege ñaale ma ki àndandoom doon nañ wax ne Farba Ngom dañ koy jaay doole dañ koy nguur gi daf ko singili woon parce que dafa amoon proximité ak le président Macky Sall ba tax na ñu bëggoon vaille que vaille éliminer ko parce que force politique la biñ demee ci dëkkam bi nga xam ne moo di Agnam dafa gagné woon élection yi dem nañ ba wax ne sax le premier ministre li tax mu singili Farba parce que Farba gis nañ ne moom mooy dooley APR loolu yëpp nekk ay wax yoo xamante ne ay jegeñaaleem ñu ngi ko doon wax waaye ñu jàpp ne man li may jaaxal mooy caution wu 31 milliards au moment où les Sénégalais ne savent plus à quel saint se vouer nit ñi les gens vivent dans la précarité ñu jiiñ la somme bu toll noonu nga mën a génne 31 milliards teg ko ci kaw table pour am LP liberté provisoire waaye réew mi doy na waar de nit ñaa ngi wax naan réew mi métti na waaye dafa mel ne métti bi ñi fi nekkoon yëguñ ko de c'est comme keneen ki nga xamante ne woon rek joxe woon na peut-être caution boo xam ne jege na ay 400 milliards waaw ñu xool ba xam ñu wànnent di mu jékki bëtam ba xam ndax 31 milliards yi dina tax mu am liberté provisoire